ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawféex ci barkeb Sëriñ Tuuba ñu yaakaar tey ak ëllëg. waaw tey dañ leen bëgg a jàngal lu am solo di ko wax par exemple bu fekkee da ngaa bëgg a afficher sa maanaam sa jëmmi téléphone bi nga bëgg ko afficher ci biir sa ordinateur sa biir nosukaay lañ koy wax ci wolof. dañu war a xam nan lañ koy waxee ci wolof pour maanaam làkk yu bañ a dee. waaw jollasu mooy téléphone wolof moom noonu la koy waxee, ordinateur nosukaay la koy waxee. léegi dañuy njëkk a dem Play Store ñu téléchargé par exemple application bii ñuy wax Apple Mirror Screen Mirror. waaw kon léegi boo ko téléchargé moom da ngay xaar ba mu téléchargé wu. moom tamit da ngay demaat ci internet Chrome bi par exemple nga bind Apple da nga comme ni nga koy defee par exemple da ngay dem Google. boo demee Google fii Apple Mirror day taqaloo. léegi site bii moom ngay dugg. gannaaw jotoon naa ci dugg damay defaat nii rek mu yóbbuwaat ma fa mu nekkoon directement. donc bu ñëwee da ngay tànn yow ci ban bu fekkee yow maanaam c'est-à-dire da ngaa yor iOS Mac moom nga bës Mac bi. bu fekkee par exemple ci Android nga bëgg mu dem fa nga bëgg ko. bu fekkee iOS tamit maanaam téléphone nga bëgg kii bu fekkee wala ba ci télé sax mën na ne. voilà donc man Windows laay kii parce que man mooy système bi may jëfandikoo. kon loolu moom lay téléchargé. da nga koy bës rek boo ko bësee moom tamit boobu daal di téléchargé wu. léegi ñaar yëpp bu ñu téléchargé ba noppi ñu àggale indi nan lañ koy defee. mbokk yi boo leen gisee jëmmi application bi jëmmi logiciel bi mi ngi nii téléchargé naa ko. léegi ni may def mooy damay fexe ba dugal ko ci biir machine bi daal di koy installé ci biir machine bi. waaw bu ko defee ñu dem dugg ci application bii. donc maanaam gis ngeen ko nii boo leen après jëmmi logiciel bi mu nekk nii. léegi boo leen ko bësee mu laaj leen par exemple ñu demaat bësaatal ko seen bopp par exemple fu mu ko bësee dañ dafa am na lu ñuy indil. ngeen ñëw ci téléphone bi lii lay indil bu defee wii mu indil la page bu ndaw boobu noonu. léegi bu fekkee ci téléphone bi da ngay def continuer rek nga def autoriser. voilà donc ci ordinateur bi da ngay tànn français def ok ngay def. léegi bu defee ok mu indi la page bi nga def suivant ok léegi ngeen xaar mu installé wu ba àgg fii. léegi bu fekkee ci ordinateur bi gis ngeen ko nii agsi na. terminé. léegi jëmmi icône baa ngi nii. léegi naan dem bës ko. léegi boo leen ko bësee da lay indi lu mel ne téléphone bi gis ngeen ko nii. voilà bu ñëwee da nga naan ko Android man Android la lay kii gis nga ko directement daf lay indil gis nga directement daf lay indil kii bi nu tuddati parce que day fekk yow sa câble da nga koy monter am na lu ñuy wax débogage
am na lu ñuy wax débogage, c'est-à-dire moom ngay dem da ngay dem ci paramètre da ngay dem ci boo paramètre, demee ci paramètre boo demee ci da ngay ñëw paramètre ba ci système da ngay ñëw ba ci système selon les téléphones kenn ku nekk ak selon ngay les def téléphones option pour kenn ku nekk le développeur option pour le développeur bu ko bëggee taal nag da ngay ñëw fii da ngay boo ñëwee ba ci fii comme par exemple fi mu bind anam sax numéro de build bi wala boog numéro de build moom ngay bës ba mu mat ñetti yoon bu ko defee mu daal ne déjà vous êtes déjà un développeur nga def option mu daal di indi loolu bu ko defee boo ñëwee da ngay ñëw fii débogage bi moom ngay taal léegi mu dem fa la nekkoon. léegi par exemple ni gannaaw daf ne la da ngay ñëw fii maanaam ci fii mu xam nga fii wifi boobu ñëwee moom da lay indi la yeneen yoo xam ne xaw a compliqué léegi ñëwal ci USB bi da ngay jëfandikoo sa USB rek wala nga jël wifi bu la neexee saa bu la neexee nga jël waaw léegi USB lañu jëfandikoo léegi ñun dañuy jël am suñu USB rek maanaam lii nii léegi bu ko defee nga rek koy roof ci sa jolos maanaam téléphone léegi bu ko defee nga xaar tuuti mu def maanaam recherche bi laaj na la autorisé ci biir téléphone bi da ngay bës toujours autorisé gis ngeen ko léegi ñëw na gis ngeen ko nii nga def commencé ni mu la ko waxee noonu nga def commencé def autorisé rek xam nga téléphone bi daal di dugg léegi téléphone bi ñëw na sama téléphone baa ngi nii gis ngeen ko nii su ma ñëwee bés fii am na solo lool wargal waaw man si maanaam bu ñëwee da ngay mën a jàngale li ngay jàngale waaw wargal moom am solo lool daal macha allah kon nag waaw voilà ñu comme bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne bi te topp vidéo yi jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah